aaye bii may wax wa in yakaadu lazina kafaru amul liggéey bu maanaam képp ku liggéey jàpp ci sa yaram bët jàpp la làmmiñ aaye bii moo gaaw ci toj liggéey. dafa baax sax ci ku amee bët yuy metti wa in yakaadu lazina kafaru dafa fort. dégg naa suma mag suma sëriñ sëñ Haadi Ñas wax ci lu am solo. mag ñi fonkoon nañ wa in yakaadu lazina kafaru da nga koy bind adadu 70 ñaar mën na ne nga bind ko 70 fois boole ko nag xasum xay. gis nga xasum xay ngeer am na beneen poftan ak yooyu xam nga alquran guddi bu jotee sirru alquran jinne yi koy bëgg a yàq yàlla day dindi sirru bi dénk ko yooyu garab. moo tax garab yu am solo la. am na ci xeetu garab yoo xam tax ay ba ci was-wasoor boo ko déchiffré ay turu yàlla la lay jox. nit nag da ngay xam dara wala nga ñàkk ko xam. Sénégal nag dëkk weddi la waaye jàppal lii ma lay wax bindal wa in yakaadu lazina kafaru 70 nga boole ko xasum xay. léegi da ngay puso wala lañset ci sa âge yow nga boole ko ci boo amee 40 ans yow mais seetaan utal 40 puso nga root ndox mi dugal ci puso yi dugal ci xasum xay bi muccee alxuraan dara du ko fekki. da ngay gis kuy defar saafara jël alxuraan bi dugal ko jël ndox sotti déedéet alxuraan bi ngay mujjee dugal sangoo ko fu laab fu set kenn du ko sangoo ci douche nga sangoo ko juróom-ñaari fan. liggéey bu mu fekk ci yow dindi ko. liggéey bu mu mënti doon wa in yakaadu lazina kafaru ma joxaat leen ci beneen wala nga bind fatiha benn yoon aaye boo bind ci benn wa in yakaadu lazina kafaru wala juróom-ñaar wa in yakaadu lazina kafaru nga ut ndoxu géej nga sangoo ko. fan yooyu sax di nga sentir sa yaram féex ba di nga nelaw bu baax a baax. am na ñoo xam ne jàpp nañ leen liggéey moo tax duñu nelaw. am na ñoom dàq na leen liggéey duñu lekk. am na ñoom duñu békk. nañ ci bàyyi xel. yàlla nañu yàlla dolli sutura. yow miy sëy sa jëkkër wan la ginnaaw. yow miy sëy sa soxna wan la ginnaaw. yow mi amul liggéey wallahi al azim yow mi jàq. yow mi amul loo fayee sa location. yow mi jaaxle. yow mi feebar. yow mi am doom bëgg yàlla jubal ko. yow miy dëkk ma lu mu mënti doon ñaan bii moo gaaw ci njàqare bu nit mën a am defal lii. hésité naa sax pour joxe ko waaye def leen ko ndax jamono laaj na nag ñu génne ñaan du jox nit ñi. mbokk yi jox naa leen trésor ku am lu la jaaxal rek defal lii. ku am soxla ni la dama ko am laaj ko 1 million nga defal ko lii incha allah yàlla da koy faj. da ngay julli ñaari rakk naafila ku amul bés nag jour bu la neexee après takkoo ko wala boo amatee aajo rek tegle ko 3 jours def lii wala 11 jours wala juróom-ñaari fan jël leen maa leen ko may. da ngay naafila ñaari rakk bu njëkk bi da ngay jàng fatiha jàng aay bi qulillahu yunjiikum minha wa min kulli karbin fa ngay yem. ma répété qulillahu yunjiikum minha wa min kulli karbin nga jàng ko 129 fois ci rakk bu njëkk bi. fatiha benn yoon nga teg ci aaya bi 129 nga rukkoo siggi sëgg jugaat deuxième rakk nga teg ci fatiha nga teg ci aaya bi sa yaj'alu llahu ba'da usrin yusra maa ngi leen di jox lu nga def ko 129 fois nga taaye sëlmal. boo sëlmalee fi nga toog nga jàng fatiha 129 sirru latif bu doy waar laa leen jox nga jàng 129 ya latif ya latif ya latif 129 nga teg ci salaatu ala nabi wala salaatul fatihi 129 nga teg ci ya latifu ya latifu ya latifu 129 nga teg ci ya mu'ti 129 nga teg ci aay bi allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyul aziz 129 nga teg ci jawharatul kamal 129 la ilaha illallah nga ñaan njàqare lu tëjoon sa bopp tàllal loxo yàlla insha allahu yàlla dina faj sa aajo. saraxam nag mburu la wala tàndarma saa yoo ko defee lendemain même boo jëndoon kilo mburu dagg génne ko sarax wala tàndarma. mbokk yi jox naa leen lu baax a baax a baax a baax a baax ku am chance topp ci vidéo bi wallahi yàlla dina faj sa aajo. jërë ngeen jëf mbokk yi yal na yàlla sàmm
yal na yàlla taxaw, yal na yàlla aar ñu nangu suñu jaamu yàlla may naa leen lu baax def leen rek yal na yàlla taxaw